waa nijaay déglu nga son Youssou Ndour bu bees bi nay de la tudd. mais bien sûr soxna Ndumbe mais nag gune gu Ndour dafa waroon a leeral parce que am na góor yoo xam ne nay ñu dee dañoo amul rek. moom kay li mu wax leer na góor yi am ba pare te nanguwu ñoo joxe lay waxal surtout góor ñi nga xamante ni dépense 1000 francs rek la ñuy joxe depuis 1980 ba tey. ah bon Ndumbe kon yow sa wax ji yëpp man ngay gaaruwaale kon ndekete da nga xeeb ñaar téeméer yi ma lay jox dépense te mësoo koo wax mais Ndumbe yow da nga war a sant yàlla yow xaali moo ngi nii këram téeméeri dërëm lay joxe dépense depuis 1970 te mësoo dégg jabaram kaas ko. ah yow daal Youssou Ndour moo la may fit gone gi Ndour daal moo lay cuq nga yëngatu Youssou Ndour nag ba mu demee bay génnee nay waroon na génne waale triant maanaam jigéen ñi nga xam ne dañ leen di jox dépense ba pare ñu koy kott di ko nattee fu ñu leen joxee dépense ñaar téeméer ñu jël téeméeri dërëm dem nattee ko ba pare togg ay mbaxalu saalum ay sombi gerte. Youssou Ndour je vais aller le voir en personne jigéen ñi nga xam ne dañuy triander seen dépense jëkkër yi di ko nattee moom foo jaar mu génn ci son moom xaw ma nu koy defee waaye dina ko def.